waaw ñun chaque année fédération bi dañuy organiser li nga xamante ni mooy concours bi nekkul ñu ngi koy soog a def chaque année dañ koy def pour natt niveau élèves yi mais tamit dimbali leen pour que tamit ñu mën a préparer seen examen yi lu ci mel ni bac BFEM ak CFE mais tamit ñu gën leen a dimbali ba concours bi nga xamante ni moom la ministre bi di organiser chaque année ñu mën koo préparer am ci ay notes yu baax a baax loolu moo tax ñuy organiser concours bi léegi bi ñu organiser concours bi comme que fédération bi fukki commune ak juróom-benn ñoo ko tënk ñun dañuy convoqué commune yëpp ku ci nekk yónnee fukk yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ sa commune ñoom ñoo ci participer léegi bu fukki yëpp participer amoon nañ lu toll ci téeméer ak ñaar fukki candidat ñoo doon jongante léegi ci biir téeméer ak ñaar fukk yooyu noonu jël nañ ci ñaar fukk ak juróom-ñaar ba tax na tey jii nii ñoom ñoo ñu fi tax a teew pour ñu sargal leen. ñun loolu moo ñu tax a jug loolu c'est niveau élèves yi pour que tamit départ Pikine du des ginnaaw parce que Pikine sax musul des ginnaaw parce que boo xoolee chaque année résultats yi boo xoolee élèves yi am notes yi gën a baax mu nekk ci concours national bi ak résultat bac yeeg BFEM yi ba ci CFEE bi boo xoolee élèves yi ci nga xam ne ñoo ci gën a ràññeeku ci département bi la ñuy jógee suñu concours bi sax wane na ko parce que boo xoolee note bi ci gën a élevé mu ngi nekk une moyenne de 18,5 sur 20 ki ci topp mu ngi am 18 loolu day wane que rek ni Pikine nangul des ginnaaw ci wàllum njàng mi. ñu ngi jëm ci wàccaay synthèse philosophie anglais mathématique yu demee noonu buñ ci pare tam dañuy attaqué directement séance de révision yi